أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين، وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن خلفائه ومنهم شيخنا عمر الفوتي. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر والتفي بنا بنصرة تأتي لنا بالسفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فطوي جنا يا قديم بالأسر أن الرجال جهلي بالنور العلمي يا واسع العلم ومحد فهمي. بقي gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ñëw ci darsu tey bi ñu ngi taxawoon démb ci ne xam maanaam mujtahiduun yi kenn xamul ci ñoom ku ci gën ku ci ëpp xam-xam ku ci ëpp ngëneel ku dul yàlla. bon nag dañ leen a waxe war a xemale ñoom ñëpp ku ci jàpp ci kenn di ko roy ci min xamal ne keneen ka jàpp ci keneen di ko roy ci njub la nekk, ndax ñoom ñëpp dañuy farlu te mën nañoo xam ñoom ñëpp daje nañoo njub. te ñoom ñëpp dañoo dañtoon ñu waxoon ne ñoom ñëpp dañoo dañtoon ci loolu ñu tëjoon ko waxi Maalik ji ko xam ne alxalifa Mahdi daf ko waxoon ne dangaa war a def sa téere bi mooy mu tax Maalik li woon wala nga def ko ma jël ko muy fiq dawla bi ñëpp di si xàtte woo. Maalik ne ko déedéet bu ko def ndax saxaaba yi yoon bi dañoo tasaaroo woon ci gox yëpp te ku ne xam ne lu yóbbaale woon. bon baxal nit ñi ci liñ nekk rek ku nekk lam xam mu nekk si di ko jëfee, ndax jàngoon nañ ko ixtilaafu ulamaa yi fi ummatil islam rahma. bon Cheikh Omar Fouti ñëw nag di gën a leeral mu ne wi saa fahimta soo xam ko soo déggee mooy soo xamee haasa lii faalam xamal ne anal ulama naka borom xam-xam yi xad dawanoo bind nañ al aqwaala wax yi al muxtalifatu yu xuute yi wal muxtalifatu ak yuñ boole yi. wax yu xuute yëpp ñoom bi ñuy taalif nekkuñ fi di segg naan dañuy bind di dañoo bind wax yëpp ak liñ taalifoon liñ dajale woon yëpp ñu bind ko. wala aara ak xalaat yi ak raajihati yi lëng wala marjuhati ak yuñ lëngal yi. xalaat yi lëng ak yiñ lëngul yëpp lañ boole bind. wa riwaayaati ak nettali yi assaasata yu néew yu raar yi ak nettali yi nga xam ne riwaaya yu raar la bëriwul ñu ko nettali yëpp dañ ko fa bind. maa ànd ak naka ñoom xa amaroo digle nañu bil xuruji ci génn minal xilaaf yi ci xuute gi ilal wifaaq jëm ci dëppoo gi. ànd ak loolu yëpp nag ñu dajale woon digaloon nañ nit ñi nañuy génn ci xuute dem ci dëppoo. lépp lu ñu xuute nañ seet lañ nga xam ne ñu ëpp ci xeet yi moom lañ dëppoon ñu dem ci. wa mën a ñu tere al udulu jeng andi raaji ci aji lëng ji ilal marjo jëm ci liñ dëngal. ñu tere nit ñi bu ñu gisee ne lii moo lëng buñ ko fa baax di dem ci li nga xam ne dañ koo lëngal. ñëpp si ëpp si ñëpp lii lañ wax bon demal ci li nga xam ne ñu ëpp moom lañ wax. wane xaw ñu tere anil aksi ci jàpp bi saage ci li dafa néew ci li raar. ñu tere nit ñi tamit loo xam ne saage la ñi ko wax bëriwuñ dafa néew lool ñu tere nit ñi buñ ci jàpp. soo gisee masala bii ñii lii lañ ci wax ñii lii lañ ci wax bii nag ñu néew ko wax mu ne bul dem ca loola baleen lool dem ca la nga xam ne ñëpp moom lañ wax ndax moom mën a gën a léemtu. lu tax loolu li maa qaddam naaw ca lañ jiitaloon min ixtilaafin ci xuute min ixtilaafi fahmin ci xuuteeg dégg fi tawili ci firi wa ixtilaafi idlaahim ak xuuteeg seen ak yër fi tasiri ci wéral, ndax ñoom xuute nañ ak dégg xuute nañ luñ xam ci wér haddi ci wér ak wér dañ see xuute. wa ixtilaafi aaraayam xuuteeg seeni xalaat fi tafriin ci bànqaas yi nga xam ne sax seeni xalaat lañ ko ginnee dañ see wuute. moo tax fa asbatoo ñu saxal saalika loolu kullu lépp loolu yëpp nag dañ koo saxal bind ko wa dawanoo ñu bind ko li kulli man yaati ñeel képp kuy ñëw
ëllëg wa man yansur ak koo dana xool illee ci moom ak képp koo xam ne bugg ngaa am fooy delloo di seet masala yi nga xam ne boroom xam-xam yi passé bind nañ ko wa fii ak xool kullu ma addaahum lépp loo xam ne yóbbu na leen illee ci moom illaahum seen ak wér mina tasxiixi ci lu wér ci wéral wa tarifi ak doxe ak lottal wa tarjih ak lëngal wa tajrih ak jam wa tashiri ak siiwal wa tasdid ak taral lépp moo tax li nga xam ne moom moo leen si yóbbu seen yër gi ñu yër jàng gi ñu jàng téere yeeg àddi moo leen yóbbu si ñu ci ñu xam lu ñu gis liy wéral ñu ne lii hadis wér la ak sartam ñu gis luñ feebal luñ lottal loo xam ne dafa feebal yoo xam ne ay sart lañ teg ba xam ne hadis bi dafa lot ak loo xam ne dañ koo lëngal hadis bi moo lëng wax ji moo lëng wax jële ak jam mooy hadis bi ayib a ngi si ndax am na si koo xam ne xamuñ ko wala koo xam ne dañ koo xamee muy wax lu dëgg hadis boobu dañ koy jam ak siiwal koo xam ne dañ ko feeñ loo xam ne moo gën a feeñ ma yëkkati ko ba ñëpp xam ko ak loo xam ne dañ koo taral lépp dañ koo fa bind wa fii nekk na ci aqwaalu ahlu sunnati waxi ñooñ sunna wa aqwaalul mubtadaa ak waxi ñuñ biddaa yi min xayri an yaxsutu ci lu dul ñuy rotal min saalik ci saaqitan aji dot ñoom seen bi ñuy dajal bi ñuy bind dañoo bind lépp li ahlu sunna wax bind nañ ko li ñooñ biddaa bi wax bind nañ ko te rotaluñ si dara aw yem na wa ñuy tere wala ñuy tere bi maahu naa leen la nekk fa mu laaxatun aji fort maanaam terewuñ timin la nekk foofu kenn di ko jël ñoom dañ ko dajale def ko rek comme benn sàq rek moo xam ne dañ ko fa def kii soxla nag bi gëstu moom boo ñëwee mooy xool li wér si lay xamee li wéradi liñ jam si lay xamee liñ jëmu loolu yëpp dañ ko fay def pour lan mu nekk delluwaay maa kamaali ilmi ma ànd ak mat ak seen xam fi saali xamoon nañ lii yëpp xamoon nañ ne lii daif la xamoon nañ lii mubtada la waaye dañ ko fee defoon pour lan pour bu ëllëgee ku bëgg a gëstu ci diine danga fi ñëw boo ñëwee ndax buñ xamee ne lii dafa nëbb ñu teg ko fi boo da nga xam lu nëbbu parce que lu nekk rek safaan ba lañ koy xamee buñ fi defee lu wex ak lu neex ci la ñuy xamee lu neex ak looloo taxoon ñoom ba ñuy taalib waxuñ ne nañ fa rek def ko fi dañoo dajale lépp ndax léeg-léeg am loo xam ne dafa wex fekk moo gën si nit ki waaw te xamoon lépp waa adami jihaalati ak ñàkk si seen réele bi maa hunaalika ca la nekk foofa lil ixtimaali ngir jamtalu an yàkkoon mu nekk hunaaka foofa asaw di gën a wér xabaran ci xibaar lu taxoon ñàkkoon réere wu ñoon ne mën naa nekk foofa loo xam ne mën naa am mu gën a xibaar bu gën a wér boo xam ne ñoom binduñ ko aw yàkkoon wala mu nekk hunaalika foofa le ilmun boo xam ne waaridun roj ani nabi jóle si yonent sallallahu alayhi wa sallam lam yëblux jotut saahibul xawli borom wax ji réere wu ñoon tamit ne wax ji ñuy bind mën naa am na leneen du jógewoon ci yonent bi loo xam ne ki wax lii boo jotut loola te loolu mën naa ñëw jamono mu feeñ aw yàkkoon wala mu nekk loo ñëwee ko naasixun lu folli li nga xam ne moom la kiy wax lam yaalamu xamut bii ci moom wala moom li mu wax xam ne wax ju ko folli te xamu ko te wax jooja xam na koo xam te jamono mën naa dox ba wax jooju ñëw léegi nag bu bindee lii bu loola ko folli ñëwee dañuy xam ne lii nii moo gën a wér lii bon lii dafay folli lii déewul xubbi àndu ci moom xalqul baa bi fi bunt alxuraan joo xam ne tii dañ ko fay te ak alxuraan ak sunna rek joo xam ne ñu si boole waxee borom xam-xam yi moom ndàmb luñ tëj la boo xam ne caa xamut caabi très ndàmb luñ def ba mu feeñ ñu tëj ko ñu ne anam bunt bi ñu ne bunt bi xamuñ caabi loolu caabi xam-xam mooy kii fa kullu raaxibin anhu képp koo xam ne dangaa sib ci
ci moom aarin aji rafle la mina tawfiq dëppoo koo xam ne dangaa sib loolu xam doo am ak dëppoo wa kullu mu'ridin andu képp ku ko dëll dal la mu sànku ani taxqiq walis dëggal wa saahibu nuuri borom leer wa tawfiqi ak dëggul laa yan xajibu du hiidu ànd ci moom ma al kitaabi an laay ànd ak téere yàlla bi saawun ak njub koo xam ne danga am leer ak tawfiq soo ànd ak téere yàlla bi njub du fàdd mukk ci yow wala yaxluqu du tëju ànd ci moom ma al ulama yi ànd ak borom xam-xam yi billaay ci yàlla taala kowe du tëj ànd ak borom xam-xam yi nga xam ne borom xam-xam yi yàlla lañ baabun bunt boo xam ne yansuru dina xoolee bi nuuril kitaabi ci leer ak alquran ila aqwaali ci ilal aqwaali ci wax yi su boobaa moom itam day am leer goo xam ne ci alquran li koy jëlee di ko mën a déggee wax ji di jëlee ci leer ak tawfiq bi nga xam ne dana ko déggee ci wax yi boo xam ne moo koy déggale téere bi su ko defee mu mën a dem ci yow fa yu fariqu muy tàggale gis mu sixati yaramu wér min gisul ilaali ci yaramu feebar su ko defee mu mën a tàggale li wér ak li feebar baadama saara gannaaw bu mu doxee ila baabil kitaabi ci bunta téere bi te mooy alquran bi miftaahi aqwaali ulil albaabi ci caabi waxi borom xel yu sell yi fa yadxulu muy dugg ila ma wara albaabi la nekk ci gannaaw bunt ba wa yansuru muy xool ila ma xalfal baabi la nekk ci gannaaw bunt ba min ajaa'ibi amril ajaa'ibi ci kéemtaanu mbiram kéemtaan yi waqaraayibu lu baabul albaabi ak kéemtaani xel yi borom xel yu sell yi fa yaaqusu muy jël maa yag fii la doy ko kon mën nañu taxaw foofu su ko defee ki nga xam ne moom dafay am xam-xam dafay jël ci waxi borom xam-xam yi di ko déggee alquran di jël alquran di ko wéralee waxi borom xam-xam yi kuréel boobu mooy kii waaye nag alquran rek ak sunna wala waxi borom xam-xam yeeg ñaari kuréel yooyu lu yàqu ci diine ji ñoom ñoo ko yàqu yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla ñu yàlla defal tawfiq defal leen ko yàlla may leen dégg alquran xam-xam barke yonent bi allahumma salli ala sayyidina أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا